dal leen ak jàmm ci seen bi nga xam ne chaque jour rek daf leen di toppal ay xibaar di leen chroniqueur ñu ñëw rek ci kàddu yi nga xamee ni ki la di Bougane Gueye Dany njiital la fi nekkoon njiital gëm sa bopp moom mi leen nekkoon fi rek njiital coalition sàmm sa kàddu mën nañ ko waxee noonu moom Bougane Gueye nag ginnaaw nag résultat yu takkarnaas yi nga xam ne génn na ci urne yi jamono ji jëm ci Pastef waaye itam ñàkk gi nga xam daal nañ koy ñàkk rek lii di élection yi tax rek mu génn di féliciter Ousmane Sonko di ko sant ñu gis rek jigéen ña ñoom àndandoo rek di ambiance waaye itam di fecc ca mbedd ya moom Bougane Gueye di wax ne dogal bi wàcc na kon daf koy daal di nangu waaye itam di féliciter Ousmane Sonko loolee nag nekk loo xam ne bett na Sénégalais yu bëri waaye itam bett na leen moom mii ñenn ci Sénégalais yi di wax ne moom la muy wax sax tiita tax mu koy wax jamono ji moom Bougane Gueye Dany nag di sant ak gërëm Ousmane Sonko waaye itam di ko wax rek ne kooku te Sénégal yi dañoo teg ci loxoom lu rëy kon na ko daal di dëggal jamono ji nag moom Bougane Gueye Dany waaye nag ñu gis rek ambiance yu doy waar rawatina rek ci régions yi moo xam ca Mbacké ak ca diwaanu fa nga xam ne moo di ca Saint-Louis ak Ndakaaru ñu gis rek ndaw ña génn ca mbedd ma di yuuxaloo ngir rek contentement boo xam ne daal nañ koy am jëmee ca Ousmane Sonko mi nga xam ne lim doon xëccoo mel ni rek jamono ji daal résultat yi nga xam ne génn na dal na seenum xel bu baax a baax ba tax rek ñuy addu di àndandoo rek di yooxaloo waaye itam ànd ak mbégte mu rëy ca Ousmane Sonko ca mbeddi Ndakaar yo foo sànni bat du taj jamono ji mu mel ni rek ndaw ña ànd nañu ko mbégte ak mag ña ak xale ñëpp rek ngir rek li taxoon tey ji ñoom ñëpp ñu dagg seen i yitte di voté Ousmane Sonko bu mel ni rek bulletin yi daal ni mu génne ak itam ni nga xam ne noonu lañ fësalee taux de vote beeg yu ni mel ak li nga xam daal nañ koy am rawat na nag ca diaspora ba nag mu mel ni Ousmane Sonko daf leen faral di duma ay duma yu métti mu mel ni sax boo nee Pastef rek sàmm sa kàddu nga cay teg wala takk wàllu waaye itam amul benn sax coalition boo xam ne jamono ji des nañ leen tudd ca fa nga xam ne moo di ca diaspora ba ndax amuñu fa dara mu mel ni sax Amadou Ba mi nga xam ne ñëpp daal nañ koy ràññee mu di Amadou boobu APR bureau de vote am dañ ko faa gagné même Barthélémy Dias bureau de vote am dañ ko faa gagné jamono ji nag mu nekk lu doy waar ñu leen di toppal information yi saa bu nekk jërë ngeen jëf